Fii foog ngeen tëgg dara lu soxla Señor
ma guitare bi aw ma son. aman yaakaar lool foogu ni yam dinga dellu see. ndeysaan xam nga yam lañ ko doon wax. mais yaakaar bi ma fa depuis bi baaxul. ma amoon yaakaar lool foog ni yam dinga dellu see. ndekete yow dootoo ñëw. ndeysaan. sanni subaredan moytul ma aduna moo jaxasoo te bur yàllay baye fii lépp loo fi am ku la ëppale. loo baax baax am na ku la gën a baax yow loo réew di jaay réew am na ku la gën a réew yamal te loo fi jaay soo moytu dana la ma ndax am na ku ci bari lee ba desal ma ne li nga ñam bay ñami nit ñam na ko moom ba desal lool benn bi nga yor di ci tiitaru ma ne am na ku ci am ñaar ma ne àdduna bi loo fi gis jàngat la tey mën nga ree suba mën nga jooy yamal yow loo jaay taar ba di ci wane wu am na ku la gën a taaru yamal looy muus ba foog ni danga muus sa goro gën laa muus yamal place bi nga nekk tey ba di ci jaay doole mën na wul bëti ko yamal ndombal tànk bi nga tàkk tey pour yàlla la ko jërale nga di ci wane doole fu ne pour yàlla la ko ëppale lool te àdduna bi loo ci gis jàngat la ne tey mën nga ree te suba mën nga jooy yamal man dégg naa wul fu njaay di wax naa su la yàlla mayee lii xañ la le su la xañee lii may la le fu for yóbbee sa du jafe kon yamal waay ndax àdduna yi ay misaal la waaw ndax ñim fi nax du nu jeex yamal waay ma ne li ngay ñam bay ñami nit ñam na ko moom ba desal lool benn bi nga yor di ci tiitaru ma ne am na ku ci am ñaar ma ne àdduna bi loo fi gis jàngat la tey mën nga ree suba mën nga jooy yamal kon yamal waay am saxul waay wala ñàkki saxul waay loo fi gis ndenkaane la sama waay yamal waay am saxul waay
la ñëpp di ñaan waaye su mettee bul di gaawantu di tas sa si warul nekk mbubbu mooy sol ba saa suwul la neexee nga sumeek dafa war a nekk looy waajal si dafa sacré am lu muy laa bu ko di foobe bu ko caaxaane si dafay ànd ak yiw monde dëggu dëggal ak maanduute si dafa sacré am lu muy laa man dama tit si sama réew ndax li fi si di tas bare na man dama jaxle ci Sénégal ndax li fi si di tas ëpp na responsabilité la wala maturité mu manqué ngir bu doy wala cofeel si dafa sacré am lu mu laa lu ko di foobe lu ko caaxaane si dafay ànd ak yiw monde sincérité fidélité si dafa sacré am lu mu laa foog nga sësi mais mun na si sa xob ma yaayu ay de yaayu jaaram ma say su fekkee ni dëgg rekk moo ko lal day neex lool te sëy bu neex la ñëpp di ñaan waaye su mettee bul di gaawantu di tas sa si warul nekk mbubbu mooy sol ba saa su la neexee nga sumeek dafa war a nekk looy waajal si dafa sacré am lu mu laa aja awa njaay mooy sa yaay may mun na nañ ko gëm te di ko jëfee si wolof nee na bu ma sa muñ di nga ma sa muñ yaay say te lépp la fa xaar du la fa fekk wolof nee na bu mën a muñ yaay di nga ma sa muñ say dontu sa jëkkër dontu say goro mën na yee fitna ci sa biir say bee te wolof nee na ku muñ rek ay muñ jàppe ko noonu ngir jaboot ci barkeel dëkkal sa jabar dëkkoo sa jabar sutural sa jabar moo la war ci say bee dundal sa jabar wodd sa jabar teeral ko muy sa waare ci say bee Chéri Moussa Ka yaayu Aliou yaayu Mouhamed yaayu Cheikh Nina Barnier soo dee jabar su amee nga muñal su amul nga defal ndeysaan ngir njaboot gi barkeel soo dee jëkkër bu amee nga defal su amul nga defal yow tam ngir njaboot gi barkeel dañu war a dem lu tax duñu dem Afrika ci boppam dafa war a dem li dara laajte mooy li ñu tere dem nañu taxaw seetlu li ñu tere dem moo ñu bàyyi xeexoo suñu bëggee dem moo ñu bàyyi xëccoo suñu bëggee dem moo ñu ànd booloo war a jàmmoo moo ñu ànd booloo te liggéey seetlul Afrika di ñàkkul dara ndaw xarañ lool jàmbaare mag yu bari bind bàyyi jigéen ñi di daan seen doole
Afrique bi ñu soxla ñun ñoo koy liggéey waaye Afrique bi ñu soxla njariñu africain on peut bien développer Africa nous Africains cette Afrique nous appartient travaillons là renaissons jaillissons mon Afrique debout ak fépp fu doomi africain jot na nañu def suñu wareef rek waay dindi mbalaat mi ni mu ñun sopp suñu loxo yi ci gëstu doomi Afrika fa mën a nekk jot na l'art la culture l'élevage l'agriculture le commerce l'emploi Afrika kon jóg jot na seetlul Afrika di ñàkkul dara ndaru xarañ lal jàmbaare mag yu bari bind bàyyi jigéen ñi di daan seen doole Afrique bi ñu soxla ñun ñoo koy liggéey waaye Afrique bi ñu soxla njariñu africain on peut bien développer Africa nous Africains cette Afrique nous appartient travaillons là li ñu bëgg mooy koom-koom bu wér te woo jëm ci jàmmoo ak wér gi yaram jàngum xale yi ndol jeex xiif jeex xeex jeex seet am karange am jokkalante suñu biir kon jóg jot na Afrika dañu war a dem du tax duñu dem Afrika ci boppam dafa war a dem li dara laajte mooy li ñu tere dem nañu taxaw seetlu li ñu tere dem moo ñu bàyyi xeexoo suñu bëggee dem moo ñu bàyyi xëccoo suñu bëggee dem moo ñu ànd booloo war a jàmmoo moo ñu ànd booloo di liggéey seetlu Afrika di ñàkkul dara ndaru xarañ lal jàmbaare mag yu bari bind bàyyi jigéen ñi di daan seen doole Afrique bi ñu soxla ñun ñoo koy liggéey waaye Afrique bi ñu soxla njariñu africain on peut bien développer Africa nous Africains cette Afrique nous appartient travaillons là Iso on the beat. Yes, sir. It's like a shady gama bàyyi mbeteel la mu demee nii yaakaar bu tas na xaagaane si dem nga fu sore doonoon sama mbégte Mariam doonoon sama xarit chéri sutural nga ma wow wow Mariam yal na sa yoon leer gërëm naa la chéri su dee sama ngërëm may tax nga teexe amal jàmm foo mën a ne soxna su dëggu te mandu woon gëm yàlla te dëggal ma masulu xaati benn yoon sama biir
chérie ubbi sa armoire bi gis ni nga leme woon sa yére ak ni nga lale woon sa lal bi chérie wet na bis bi ngay dem hôpital ma amoon yaakaar lool foog ni yam di nga dellu see ndekete yam bombe dootu ñëw bés bu ne may ñëw hôpital bés ñëw ma dem ñu téema may laajte man lu tax ñu téema ndekete am na lu xew Mariema docteur bi ni ma mu frère ça y est Yes. waaw salaamaaleykum donc comme on vous l'a dit tout à l'heure am na benn extrait bu ñu tegoon ci fond d'écran xool comment il a fait la composition de cet ouvrage l'album qu'il sort donc seetaan ngeen tamit premier titre bi ñuy wax Yamal donc deuxième titre Sey et troisième titre Africa. Bon, le dernier titre c'est ce que Nder a fait pour rendre hommage à sa femme. Donc bañ ñu gën ko yóbbu ci tristesse je lui donne la parole et c'est à vous de commencer comme ni mu ko waxee sànq temps bëriwul ñu ngi leen di remercier li ngeen fi teew parce que jot amul mais gis nañ fan ngeen teg Nder donc ñu ngi leen di remercier encore une fois Prince Art et son staff Nder et son staff merci. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp et puis di excuser bu baax parce que di rafetlu seen déplacement yéen ñëpp xam naa ni jot amul comme il l'a dit c'est vrai mais quand même yéen ñëpp ñëw ngeen parce que da ngeen ko def seen affaire ñu ngi leen di remercier du fond du cœur dafa fekk rek nu li waa ji wayoon moo ci nekk rek moom goos bi Alioune Mbaye Nder nee na nit kese moom soo tëddee nelaw te soo gaañoo yëg ko boo dee nit kese nag nit kese rek nga et y a des choses yoo xam ni kenn mënu ko nëbb am na loo xam ni ci àdduna kenn mënu ko nëbb waaye nag li suñu sëriñ bu baax ba waxoon rek sëñ Cheikh Al Maktoum yal na yàlla yokk leeram pexe amul pexe amul ki sañi jël moo jël ki moom alalam moo jël
il s'en fout et puis c'est tout lii lañ dese lii rek lañ ci dese parce que nit kese lañu moom suñu boroom moo ñu tëgge noonu ku ci gaañu yëg ko te sooy tëdd di nelaw man ak sama moroom a ci yam xol mooy yëg te li nga yëg su mënatul des ci sa biir foog mu génn. Je suis très mal tombé parce que si j'étais venu avant ce morceau-là du ma jooy xaj na mais daf ma rappeler ay souvenirs yoo xam ne que xaj na on aura beaucoup plus de temps pour ñu waxtaan ci te on est venu pour déglu album bi am na ñaari ñu jot a génne muy Positivé ak medley bi nga xam ni bokk naa ko ak suma naataango artistes yi yeneen 4 morceaux yi moom ngeen dégg léegi benn bi di yamal bi ci di sëy Africa ak hommage à ma chérie qui m'a quitté qui nous a quitté il y a pas longtemps maa ngi di remercier il faut pas que affaire bi dem nag ci hommage bi parce que c'est tout à fait naturel et c'est normal wolof nee ne li am rafet su amul woon mu ñaaw mais maa ngi leen di xamal rek ni kontaan naa trop ci seen déplacement yéen ñëpp jot amul et xam naa ne vous l'avez fait avec beaucoup d'amour et beaucoup de respect mais c'est moi qui vous remercie merci beaucoup. salaamaaleykum maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp c'est Paco Mprod en même temps Rewmi Buzz 221 avant tout dañuy féliciter Père Nder parce que c'est pas facile li mu def nii te ça montre que ne ñun ñi nga xam ne fekk ñu génération xam nañ kan mooy Mbaye Nder ndax de 1991 ba 99 ñun fekk ñu si lu bëri te Mbaye Nder dafa jógee woon Lemzo Jamono créé li nga xam ne mooy carrière solom ak groupe Setsima en 1999 mu def lu am solo mu indiwaat loolu noonu li nga xam ne ñun ñoo nekk jeunes yi ñu xam kan mooy Mbaye Nder mun nañ ne ñun bokk nañ ci ay fans Mbaye Nder parce que bu ñu dégloo musique am dafa am fu sori fu ñuy yóbbu rawatina bu muy woy yaay ak sëñ Mansour ci li nga def léegi nag dawloo na yaram yu bëree bëri mooy koo xam ne sa partenaire la woon ngeen di ànd ci lu bëri mu jékki-jékki dem day metti ci li nga bokk ak sax say naataangoo artiste ku bàyyi xel ci fi ngay woyee li nga xam ne mooy leneen da ngay sentir na Nder am na lu ko manqué donc sama question bi may njëkk a posé mooy ci album bi da nga def choix bu yombul maanaam jël ay artistes yi nga xam ne bokk ak ñoom génération li ci mel ni Sidi Diop Wally ex choix boobu noonu yomboon na lan moo tax nga choisir ki nga xam ne mooy Fallou Dieng certes yéen a bokk génération mais am na ñoo xam ne bokk nga ak ñoom génération nga bàyyi leen fi jël ko beneen question bi mooy fan la projet 30 ans bi jógee parce que objectif bi aussi tamit bëggoon nañ xam lan la c'est juste pour ñi nga xam ne xamuñ Mbaye Nder xam ko maanaam suñu génération bi beneen seetlu bu ñu am aussi mooy musique bi moo changé mais woy bi changé wul maanaam ñi nga xam ne ñooy génération 2000 bi fu mu ne nii mun nañ xam Mbaye Nder lan la doon woy leneen li ma bëgg seetlu aussi tamit loo xam ne gis naa ko ci album bi mooy ñi nga bokk ak woy bi mu nekk say doom say jarbaat dañu am amour bi bokk ak yow mais aussi tamit seetlu nañ ne dañ laa fan ci woy bi jërëjëf. merci beaucoup waaw je pense que xam nga li gën a am solo ci àdduna ak artiste un artiste doit être un artiste pour man dama jàpp ni un artiste professionnel ne doit pas avoir de frontières ni muy bëgg musique am di voyager partout dans le monde noonu la war a amee benn esprit bu ubbeeku parce que su fekkee ne xam nga ni yow am na lu yàlla def ci yow pour nga bokk ak say naatangoo
Pourquoi j'ai dit natango? Parce que tout simplement ay musiciens lañu sama doom sama rak sama frère sama grand frère da ngay am respect ci ñoom boo xam ne que c'est vrai que y a un droit de naissance mais bu ngeen xasee ba nekk musicien chanteur rek jox leen ñoom li ñu moom donte la yaa leen mag même bu leen ci jiitoo ça c'est le respect. J'ai essayé man ku ma xam-xam ni que defar rek laa bëgg parce que nit ki soo ko xamul sax da ngay jéem a jàng kan mooy nit ki te xëy na gars yi am nañ tuuti chance parce que bu ñu bàyyee xel ci li ma wax yépp je te parle pas de la personne parce que la personne c'est humain en nit la mais de ce qu'il dit li muy wax ci ay morsoom ak nu mu koy waxee lii ngeen def ni yéen ñëpp ñëw fii dajaloo fii taal seeni caméra mu war a war àdduna bi da ngeen ma offrir opportunité ma wax ak àdduna bi mais presque waxuma ak yéen parce que ku fi jóge fii li ngay njëkk a def mooy yóbbu ko ci sa ay réseaux sociaux pour mu tas ci àdduna bi donc yéen da ngeen ma offrir opportunité pour ma mën a wax ma mën a wax ak àdduna bi te wax ak àdduna bi nag dafa xaw délicat parce que àdduna ñépp a ngi ci j'ai fait 30 ans de carrière yu xaw a teg tuuti mais des fois ça m'arrive même ma am trac su may wax du caméra yi du micro yi nit ñi ma bëgg te ragal ma def erreur te nit kese laa mën naa juum ñoom lay sóor ba parfois ma tiit ci li may wax damay fexe di ko defar lu ma mën su weesoo ñi ma bëgg nga xam ne lu ma def baax na parce que nit soo ko bëgg rek bëgg nga ko bëgg du bañ dafay mere ki la bañ du la bëgg mukk daf lay nax donc su nit ki bëggee rek bëgg na la mais li may wax mooy dafa am benn rôle boo xamee ni que porteur de voix bi ak koo mën a doon ci domaine boo mën a yëngu bu la yàlla dimbalee nga am ci jëm da nga war am noo doxale surtout ñi nga xamante ni dañuy aspirer nga nekk seen référence. Le choix a été tellement facile et beau et surtout naturel. dafa mel ni rek ma dem fekk ay Alioune Mbaye Nder ni leen kaay leen te nit su la bëggee ba fésal ko te amu ci complexe soo dee nit te nite parce que waaja way na moom gos bi Nder nee na ginnaaw bi la yàlla sàkkee def la nit la war mooy nga nite tey wéy sam xel mu rafet moo waral mu ubbi pour delloo leen ñoom lin may jox mooy amour parce que fu amour am soxor dandu na su la nit ci bëggee rek dalay def ni boppam te kenn du yéene sa bopp lu bon te sama naataangoo musiciens yi ma ci àndal waykat yu mag yii àdduna yépp xam na ni dañ ma bëgg peut-être que vous avez eu un peu de temps à regarder un tout petit peu ci extrait yi génnewuñu lépp mais gis ngeen feeling bi am sama diggante ak ñoom am na lu ñuy expliquer suñu paree ci studio bi parce que ku nekk da ngay dugg way li nga sentir soo génnee da ngay toog ma toog nga xam ne àdduna ngay waxal comme nii may def ak yéen li ngay wax soo ko ragalee wala nga am ci benn arrière pensée
wala nga soxor ci wala nga yaakaar ni kii boo ci defee benn touche kat Nder dana gën a yokk ba ma fi doo ko def mais ils étaient tellement naturels ñoom ñëpp dima waxal yoo xamante ne bii à la limite man dama dem sax ba jaaxle quoi mais sant yàlla parce que tey jii lu waay soxor xam ni xale yi yàlla may na leen te yàlla na ko yàlla yokk mu jariñ leen jariñ réew mi jariñ seen njaboot am na fu leen yàlla teg te ça il faut l'accepter du wàññi ci li nga man dara te loolu encore une fois dafa feeñ ci produit bi bañ naa ko ba je ne voulais même pas prendre beaucoup de place pour bàyyi leen ku ci nekk non seulement def sa choix morceau mais aussi nga jël temps bu la neex waaye ko noonu mu la neexee et à ma grande surprise damay gis ni ku ci dugg boo génnee sax boo dégloo da nga naan mais père mais man dafa mel ni yaa doon way billaahi et ça m'a beaucoup plu parce que tout simplement xam naa ni lu ñu yëg la lu yàgg ci ñoom loo xamante ni bi bëggoon nañu mu yeewu yàlla dimbali ma ak ñi may liggéeyal ba ma dem réveiller ji loolu donc loolu dama koy sant yàlla suñu borom parce que su fekkoon tey yi nekk naa ci musique bi pendant 30 ans et je parle de la musique ma def ci loo xamante ni bu defuwul am na loo xam ne duma ko man ci xale yi nga xam ne am na fu leen yàlla teg mais ku ma ci waxal da ngay yàkkamti sax duma daaneel oh père waaye bul expliquer waxal loo bëgg ak foo ko bëggee ak noo ko bëggee j'ai des dama am naa ay message vocal yoo xam ni su ma leen ko tegul da ngeen ni non c'est pas possible c'est pas vrai ci booy yi sama doom yi sama naataango yi ma bokkal affaire bi ku ci nekk bi album bi génne bi morceau bi génne plutôt ni nga ko sentiré ak la nga yëg ba nga yëg ak retour bi nga amaat ci man à ma modeste personne ak gëdd bi ma joxaat parce que nit di nga ko bëgg sax réeru ko mbir mais soo demee ba fréquenté ko ngeen toog draayante waxante xam nga ci ngay gën a mën a comprendre ni que kat a ndekete lii sax dafa waroon yàgg am na sama benn magu musicien moi je l'appelle petit frère moom mag foofu mag na ma presque 75 ans mais je l'appelle petit frère il m'a appelé je lui ai envoyé le son parce que man damay def su ma génnee avant may génne produit man dafa am ci ñu ma jàng te du suma ko wax parce que li ñu fiy def bonul muy coon yàlla na ko yàlla yërëm di Omar Pène Baba Maal Ismaïla Lo Youssou Ndour bu ma defee production ba pare ma leen di woo téléphone bala maa génn studio bi yow mun ma mën ko foo nekk grand mun ma maa ngi bërëb sanga man ko est-ce que mën nga jaar ak personnalité am ak humilité am lu mu jàpp da koy bàyyi fekk mu studio bu ma mën a ne moo xam bosam la moo xam beneen la ñëw déglu attentivement li ma way su paree dem keneen ku ma ci woo soo amul jot ma déplacé wu dem seetale yóbbu la produit pour nga déglu ko parce que wax naa ko léegi ñi ma bëgg dund sama problème ñooñu lu Nder def baax na mais suma problème mooy dama am ay nawle ñoo xam ne ku ci nekk tey ji bëgg naa su ma tase yow ci mbedd ma nuyu la xool la ci bët nga xool ma ci bët mu am respect notoire sama diggante yow par rapport ak
métier mi ma leen fekk ñoom te yàquñu ko te ma nekk ci seen i tànk wala boog même bu ñu tasewul ñu ne seen oto rajo teg ko ngay déglu yow kenn ci sa oto parce que déglu musique bu baax ci sa biir oto dafa neex yàlla ba mu son bu nickel nag waaw damay rus yow kenn ak yàlla ak booy bi way ndeer moomu ci biir oto bi nga waccax sa bopp ni cam non je veux pas ça moo tax lu muy jar temps bu muy jar dinaa ko xaar lu muy laaj ci alal danañ ko ci def. Je discutais avec Ibou il n'y a pas longtemps, il y a 2-3 jours. On a eu à mixer un morceau 24 fois. 24 fois. Vous imaginez? Parce que Ibou su defaree yónnee ma rek damay déglu moom tamit ak simplicité am te xam ñépp xam nañu macha allah. laa xawla wala xawta illa billah yàlla na ko yàlla yokk xale bu bien la bu xam li muy def mais ci wàcce boppam ak respect bu ma jox dana ma grand déglu li may jox ma déglu ko dara du ci ne su ma dégloo ba pare damay ñëw ne ko may boy affaire bi garaaw na barke Mbay Sekk garaaw na fekk damay am lu may waaj de daa am lu mu bëgg may jeg-jeg ne ko mais fii est-ce que du tellement kii mun ma non grand baax na man ko bay dimbali ma rek mun ma waa acca daa damay joxaat micro bi fekk miin naa morceau bi ci temps bi mu koy xam nga morceau loo ko gën a miin bu fekkee ni xam nga loo xam loo ko gën a miin gën a téye morceau bi fekk diglu naa ko lu yàgg ba miin morceau bi am naa yeneen yoon yu ma mën a jaar que fi ma jaaroon ma ne ko naa jaar fii bu ma fa jaar tamit ma pourtant wax nga dëgg de te pourtant lu ñu njëkkoon def baax na donc pour vous dire rek que ni liggéey da nga koy jox ak xam merci beaucoup. waaw ma ngi ñëw de salaamaaleykum je me présente d'abord c'est Petit Gallo journaliste à Univers Info maa ngi nuyu assistance bi fi toog yëpp di leen jox seen wàccuwaay di la féliciter ki nga xamante ni il est le plus élégant des chanteurs macha allah Pender maa ngi lay féliciter ci opus bi nga xamante ni présenté nga ko Sénégalais yi mu nekk lu ñëpp rafetlu lu ñëpp doon xaar aussi beneen bi stop ña ngi lay jaale suñu tata di ñaan yàlla yërëm ko xaare ko aljana. En fait je m'excuse parce que je serai un peu long j'ai 3 questions à poser bi si njëkk mooy lan moo tax gisuñu le roi du mbalax Youssou Ndour ci duo yi nga xamante ni def nga ko d'autant plus que yàgg nañ ko rêvé ci surtout bi ngeen di gën a xew yàgg nañ rêvé benn duo boo xamante ni yow la ak Youssou Ndour loolu moo tax bokku ci beneen bi est-ce que album bi mën nañ ci xaar benn concert bu mag ci décembre bi ñi nga xamante ni def nga ak ñoom duo ñëpp ci xale yi ñu ñëw nga defandoo ak ñoom duo bi sur scène au grand bonheur de tes fans et de leurs fans aussi. Troisième question bi dañu gis single Modou Lo bi nga xamante ni defoon nga ko nga indiwaat ko ci album bi d'abord c'est quoi le rapport entre yow ak Modou Lo wala boog da nga gisoon li nga xamante ni moom mooy victoire bi bu dimanche bi merci beaucoup maa ngi jégaluwaat bu baax. ok. waaw xam nga àdduna nag dafa am ñaari yu am solo ci àdduna yoo xam damay bëgg nit ñi di ci bàyyi xel parce que nit ku nekk moo ko moomal boppam mooy choix ak comportement tu as choisi toi le métier d'être reporter ou journaliste ou voilà, whatever. C'est ton choix à toi. Je respecte. Il y a d'autres métiers. Mais tu as choisi ce métier. Il faut respecter ça parce que c'est ton propre choix. T'es quel moom la bi ci des mooy comportement moom moo dëxëñ doomu aadama bi parce que olof sax dinañ faral di wax benn wax
nee na uude nu ma la gisee noonu lay ëwale choix bi ñu def du ma wax bi ma def mais choix bi ñu def difficileul ci man ma woo suma mag yi et c'est pas la première fois il faut se rappeler de l'hommage de Feu Eva Mbaye. J'ai eu à le faire, j'ai eu la chance de le faire avec pratiquement tous les chanteurs de ce pays. ma def benn morceau pour suma grand frère yi maag ñoom def benn ak ñi nga xamante ni bii même su ma leen magee ñoo bokk génération am na sax ñoo xam ne ñoo ma ci mag parce qu'il fallait partager. Ça c'est la deuxième fois dama choisir jël xale yi nga xam ni fu nu toog dañuy wax ci man lu baax ak lu ma neex ba pare damay gis Alioune Mbaye Nder ci ñoom te adduna yépp ko gis te amuñu ci benn complexe. dama bëggoon jëmmal 30 ans yi moo nañu def que de nouveaux morceaux yi sax des na ma nga fa am na yoo xam ne dina génn ay boole Saint-Valentin incha allah dañu écho dafa am ñuy écho mais Grand Boy Nder rek moo na way album bi yëpp ba mu jeex te day neex Sénégalais yi parce que Sénégalais yi les Sénégalais portent Nder dans leur cœur loolu yàlla ko def macha allah mais boo gisee ñu def choix bi parce que tout simplement dama bëggoon gën a ubbi affaire bi pour que xale yi nga xamante ni bi yàgg nañu peut-être rêver parce que am na ci ñu ma bokkal album bi morceau bi ñoo xamante ni bi xaj na bi may def morceau yooyu suñu juddoo it ba matul 5 ans la ñu am te seen témoignage bi ñu génnee ci studio bi ba way ba pare ba ñu enregistré avant ñoo dem ñu dëpp leen caméra ñoom ñuy wax ngay dégg te li ñuy wax ci seen biir xol ak seen dënn la jógee donc dañu def choix rek pour def suma rakk yi suma doom yi ak Fallou mu ñëw jëmmal Lemzo Jamono. On ne parle pas d'un autre album, on parle de l'album de Nder, attention. Ce sont les 30 ans de Nder. am na noo xam ne soo ko ubbee woon noonu rek pour ñun esprit dafa xaw a kii quoi moo tax ñu jël morceau benn morceau on a essayé c'était tellement difficile jël quelques tubes quelques-uns ci itu Nder yi ñu def ko ci album bi woo waykat yi ñu ñëw participer mais am na ñoo xam dañuy kaas ñi ñu ngi may bëgg a rey ni mu tax super cof duggul ma monté ma wiise tof duggul ñii am na ñoo xam sax man morceau bi ñu may wax dama ko sax fàtte woon Ifa Matamba lu tax duggul Sénégal Mali ñii naan ma bari na morceau yi nga xamante ni bi dugaluñu ko mais dañuy ñaan yàlla fii ak 10 ans ñu fêté 40 ans su ko defee yooyu nañ mën a dugg parce que yàlla mën na ko donc c'était pas dara lu extraordinaire quoi dañu ko def nii rek parce que loolu la ñu sentir moment bi boo léegi suma sentir yëpp boole ci grand yi ma woo la ñu def ko te xam naa ne ku ma ci woo di nga ñëw parce que am naa ay relation yu man yu bien ak ñoom parce que ni ma xale yi porté wallahi maa la ko wax noonu la ma mag ñi porté sama waykat magi waykat yi parce que dafa am benn respect bu am solo bu am sama diggante ñoom am na yoo xam ne sax kenn du ko mën a wax ci média bi mais yàlla xam na ne bu ñaawoon ba léegi rek ñëpp dégg te pourtant lu na jaar na fi tëkkale nañ ma fekk Youssou Ndour xam nga fans rek moom fan ku la bëgg moom da la bëgg moom faalewul ma ñoq yow la bëgg loolu def nañ ko mais su ñaawoon tey booba ak ñàkk xàmmee lii logo bële Prince Art la mënoo wax Prince Art génn ci Youssou Ndour ay rakkam lañ ñoo bokk ndey ak baay su ñaawoon du ma dugg foofu du ñu def dara mais dara ñaawul et pourtant on est des artistes damay bëgg nag xale yi xool bu baax am na solo bi ci des mooy on est en train
de préparer pour le 9 damay wax nag àdduna yëpp ñi nga xam ne nekkuñu Sénégal sax naanu scotché wu ci seen téléphone yi parce que ça va être une fête Inch'Allah pour tout le Sénégal. Il y a un de mes amis qui m'a dit Nder, toi tu es un bien commun. Ma tegal ko ci à ne pas jeter. C'est la vérité. mu taw mu naaj mu lëndëm mu leer je suis l'artiste des Sénégalais ak lu metti nit dana ma romb ci mbedd mi ñaanal ma daf may ñaanal ba damay sax tiit ndax cofeel gu ma am ci man ak ñeewante dañ koy sant yàlla Modou Lo morceau bu ma sonal la neex gi mu neex a ma sonal dafa neex te xam nga nag lu neex moom nit ki lu neex la bëgg te yàlla xam na ni ñëpp laa way ndax mosuma bëgg dara lu ñaaw ñëpp a ngi ci morceau bi à la limite ñi nga xam ne xalaat naa ne war nañ ci bokk parce que morceau nag mënu durer 40 minutes ñoom it ci mbër yi jël na boo ci jëloon benn mbër rek way ko ñi des ñëpp war nañu kontaan parce que tu as parlé de ñoom nga waxal boo jëlee kenn symboliser rek jax na mën na matal li ci des mais comme morceau la buy durer entre 3 et 5 minutes ma coppati ñi ma mën a coppati rek dugal ci moi j'aime tellement la lutte bi may tàmbali sama carrière dama def sama choix ci Moustapha Gueye du ma fàtte mukk y a un ami ndeysaan Bassirou Diagne yal na ko yàlla yërëm suma tournée yi ma njëkk a def maa ngi ko def ak benn structure bu ñu tuddee woon ABCD mu nekkoon suma xarit nekk nit ku baax nit ku yaatu woon ndeysaan yal na ko yàlla yërëm ñoom Ousmane Ndaw Ousmane Cissé ndeysaan ci lañu boole woon ak Ousmane Dieng bi nga xamante ne bii fu mu mas a dem ci àdduna ñooy ànd mu nekk sama wet comme garde corps soxla mu garde corps sax parce que man moom mooy loolu mais xam nga rek yi fi àdduna moom mooy loolu donc Modou Lo c'est bien cette question boo seetloo medley bi amul benn morceau bu ci àgg parce que bu fekkoon dama war a jël morceau bi Modou Lo seen mbër lu tudd ma tàmbalee ko ca fin ba ca début ba fin ba mooy soo moytuwul fii ba 2037 morceau bi du jeex parce que bu nekk morceau bu nekk mais quand on parle de medley c'est de prendre ici ça dépend nag ci feeling bi ça dépend ci feeling bi nga am ci morceau yi man nga jël fii 1 minute 30 man nga jël fii 30 secondes man nga jël fii da ngay rappeler nit ñi rek te morceau boobu nag mënoo rappeler nit ñi lu doo indi Modou Lo xarañ Lo c'est très beau mélodiquement c'est beau am na ay nit yoo xamante ne bii 82 ba léegi maa leen di way gëj ñaa leen a gis yàgg na sauf Younous ak Ibou Sakho ak Mansour Mbaye ñoo nga nee toog ça c'est la surprise mooy gisuma Younous gisuma Ibou Sakho ana ñoo ne donc pour vous dire quoi xam nga parfois moom xam nga musicien bi day dem sa père Youssou bi may mbargi yo jogo may ay ñoom Bassirou Gaye nii gisatoo leen mais bu morceau bi ñëwee force nga way ko parce que moomatoo morceau bi dégtal nga ko nit ñi lii la ñu xam mënoo wax gisuma Younous gisuma Ibou Sakho ana Mansour Mbaye bokkoo chanal gisuma Ibou gisuma Matar naan mais ndeer mi lu ko dal non j'ai pas gis naa leen bu yàgg ñoo waral ñoom bokk nañ sax li war a sama joo yu rëy yi léegi nii waaw du ma dugg rek sama yaram daw quand même mais kontaan naa right ok aleykum salaam Papa Nder ñu ngi lay siyaar cey waay Papa Nder bu la ma màgget loo ba sunu papa nga de man moom lii rek moo may rey faxas bi bon ñun dañu nekk ay xale yàgg la suivre ñu gis lu bëree bëri li ngay def ci musique est-ce que tey mën nañu xaar ci album bi Papa Nder comme ni mu duyee woon Léopold Sédar Senghor mu duy ko yeneen saal yi beneen affaire bi mooy ci choix bi nga xamante ni moom nga def ci xale yi nee nga dafa ñëw naturellement tëdd nga xam ni xale yi kii ñiy way yëpp mën nañoo way mais am na ku la ci dàqal am na ci boo xam am na boo xamante ni moo la ci gën a neex waaw loolu moom dëgg la waaw te dinaa la ko wax beneen question gars yi préparé leen bës bi la ñuy xaar beneen question yi mooy gis nañ ni ay thèmes d'actualité ngi indi ay thèmes d'actualité ay thèmes d'actualité waay
yamal boo dégloo titre bi yaa ngi wax ni loo bari la boo génnee di nga gis loo moomul. maa wax loolu. ci sëy aussi gis nañu divorce yi dafa bari. yaa ngi ñaaxaat jigéen ñi yaa ngi ñaaxaat góor ñi. thème yooyu fan la dikkee inspiration bi. dama am sama ruq nag dama am benn ruq boo xam ni moom kooku moom sama ruqa mi ngi ci jotaay bi toog di sama rak di sama xarit waaw moom tamit ndeysaan dafa ma bëgg torop ba lu ma munti def dama koy wone ko kaay fu mu mën a ne mu bàyyi li muy def ñëw lum lañ koy wax Mamadou Loum mi ngi fi bu ma amee idée ci benn morceau dama koy war ni ko Loum mun maa man ko moi je veux chanter Africa maa woy man ko vas-y bu demee bind ñëw bind ñu teg toj moom xam na ni man mënumaa yor feuille di way dama ci am problème donc suñ demee ci les grandes lignes rek dama koy toogloo bu toogee ci studio bi parfois man ko loo xalaat fii ma te nga xalaat ma daal dóor maa ngi ñaan ngeen tàccul ma ko bu baax a baax ba ci morceau Mariam bi ma koy way dama amoon problème trop parce que xam nga rek loo dugg naa 3-4 fois studio mun ma def morceau bi ndax du morceau ba war a wax xaar ma yàlla gër ñi déglu leen ma non du morceau ba war a wax xalam demoon na bay neex buum nga dog et j'ai essayé wax un tout petit peu suma histoire ak sama soxna bi nga xam ne am naa chance dund ak moom presque 30 ans c'était difficile mais quand je l'ai appelé il est venu jox ma ci xalaatam ma boole li nga xam ne dund naa ko yenn yi ma xaw a dund ak sama soxna yi ma mën a wax ma def ko ci morceau bi pour partager ko ak Sénégalais yi moo waral thème yi parce que thème mu Alioune Mbaye Nder mooy su may way morceau damay xalaat ni man waykat bi di sagaru nit di way yàlla def ci barke ba soo wayee mu jaral nit mu faatu walla mu xëm walla mu jooy walla doo ko mës a gis ci àdduna nga jël téléphone mun kër nga ne allo mu ni kookal la nga ne ko ndeer nga dégg tef téléphone bee daanu yaay moo jël ni kii kan la man ko mën na Alioune Mbaye Nder ma yow rey nga sama doom ji man ko xëpp leen ko ndox parce que dafa xam cofeel googu mooy waral su may def morceau dama koy respecter mais doublement parce que man dama war dem ziyaare ji Serigne Babacar Sy Mansour dama war a ziyaare ji Sëñ Muntaha dama war a ziyaare ji les chefs religieux dama war a am audience ak président waaw te bëgguma ku mu ci nuyu nga jëppi ma damay jëm a soigner sama image di wuti lu rafet nag fu lu muy jar bëgg naa dinaa am dal denc ko 2 ans parce que amul lu ma ko booleel sant yàlla waaw bu ma ko amee bu ma aligné rek nga monté wi sa serré waaw loolu moom loolu la yàlla dogal loolu du dara bëgg sa bopp la ak respecté ci fi nga jëm ak ñi nga bokkal affaire bi ba tax na bu muy bind tem damay xalaat ni lii ci ñii la jëm te mag ñu baax ñi ma lim ëllëg war naa man dem tàll leen sama loxo ñu ñaanal ma te buñ ma jëppee du ma am accès boobu ci ñoom waaw loolu moo waral leneen li donc je reviens pour le 9 décembre la kuli Aline foog ñu def fii Dakar benn date bu mag boo xam ne que dañ ciy invité ñëpp ñu ñëw mais maa ngi leen di xamal ne que fépp fu région am fii ci Sénégal incha allahu taala bëgg naa wala bëgg nañu man ak suma équipe Prince Art Alioune Mbaye Nder dina dem def tournée nationale
pour fêter ses 30 ans avec toute la population sénégalaise. Et maa ngi woo nag mairie yi. C'est très très important d'animer sa ville. On a eu la chance de sillonner le monde dem leen fépp ci àdduna bi jouer ay grand festival yooyu ñuy jouer nit mënu koo fay parce que imaginez benn festival benn scène Youssou Ndour war cee jouer Alioune Mbaye Nder war cee jouer Ismaël Lo war cee jouer Wally war cee jouer Chéri Diop Tafa Jar bi ak keneen mais benn nit mënul fay loolu mais budget la buy nekk ci mairie yi boo xam ne que dañu war a animer ville bi parce que nit ñi dañu am stress moom waral nasaraan yi budget boobu dañ koy voter chaque année pour di mën a indi yenn groupe yi di ko jëlee dëkk ba dëkk ñii di jóge Australie ñii di jóge Sénégal ñii di jóge fu ne pour ñu fêter ci dëkk bi ay mel ni ay festival de jazz à Montréal mais il y a tellement de scènes dégg naa fan yi sax am na ñu gars yi ñu waay def fi ay festival je vais aller les voir pour gars yi di vraiment jàppale artistes yi que ñu dem un peu partout ci Sénégal pour di parce que da ngay gis nit koo xamante ne bii fi mu dëkk sori na musta gis Alioune Mbaye Nder mais dafa bëgg mu ñëw te y a pas moyen mais mairie dëkk boobu na ko dimbali indi artiste boobu même bu fekkee sax day contribuer sax mu contribuer pour déplacement artiste beeg équipe am yomb pour mu ñëw animer ville bi baax na sax une fois dans l'année mais ça il faut le faire ça n'a rien à voir avec les soirées il faut ngeen ubbi stade yi wallahi faut ngeen ubbi stade yi woo artistes yi ñu ñëw parce que dëkk bi loolu daf koy tempérer on ne peut pas parler du Sénégal sans penser à Léopold Sédar Senghor. Ça, c'est le pays de la culture, ça. Et il faut s'y mettre. Il faut mu gën a am il faut am na mais il faut mu gën a am volonté politique culturelle artistes yi ñuy def ci àdduna bi muy man ak sama morom lu ci kenn ku mën a fay artistes yi je vais vous donner un exemple simple parce que dafa jot nag parfois ñuy wax parce que ñiy comprendre barewul mais yéen gis ngeen fii équipe de football yi gën a mag ci àdduna bi mais parfois seen moyens yi dañ ci def sax benn turu dëkk loolu la pour yéen c'est gratuit non c'est pour vendre l'image de ce pays-là imaginez-vous nag maintenant les artistes sénégalais qui ont eu la chance de porter un peu partout dans le monde le drapeau du Sénégal. On ne peut pas payer ça, je suis désolé. Donc ma leen di woo aussi di leen ñaax solennellement taxaw artiste bi du may ko xaalis c'est bien on peut l'appuyer de temps à autre mënoo ci dëkk mais ubbil ko yoon boo xam ne que dëkk bi dañ ci gis seen bopp artiste bi gis ci boppam. beneen exemple bu gën a ndaw élèves yi dañuy jàng ba année bi jeex mais am na benn fête bu ñuy def quand même nu mu tudd Fesco voilà ah Fosco waaw léegi da ngeen a màgg ay Fosco ngeen wax waaye ñun daanuñu wax loolu dañ ko ci créer indi ko pour indi artiste pour bëgg sax seen bopp mais ça c'est pas loolu du lu ndaw nit ki bëgg jàng année bi yëpp def organisation man am na benn école boo xamante ni bii ndeysaan dañoo dem ba école ba sax dafa nuyu sama kanam gi Thiès la nekk ñu koy wax CM Mamadou Diop du ma ko fàtte chaque année que jëfee fu ma mënti nekk ak lu mu mën def dama koy bàyyi ñëw bégal leen dellu si Ndakaaru ba ci leen ma mujj nommé ministre bi nommé ma ambassadeur de l'école c'est pour dire que ni rek festivités yi dafa war a am ci dëkk yi dafa war a am ci Sénégal parfois tension yi mën na am xulo yi mën na am neer yi mën na xam nga nekk leneen xale yi parfois ñun ni amuñu liggéey xam nga Barça wala Barsax mais il faut utiliser les chanteurs il faut les utiliser ñu wax ak jeunesse bi bureau yi neex na sedd na oto yi neex na sedd na mais il faut parler avec les gens loolu moom mooy dëgg
parce que artistes yi dañu am rôle bu mag ci société bi buñ ko xeebee rek problème am te kenn mënu jaay sa dëkk te jaaroo ci culture te kenn mënu wax culture waaye suñu grand bi tey foo dem ni Youssou Ndour mais waaye Sénégal foo dem ni El Hadj Diouf wala Sadio Mané mais ça c'est quoi ça c'est la culture. Qui peut vendre mieux le Sénégal? Qui peut vendre mieux? Donc maa leen di woo s'il vous plaît quoi solennellement que ngeen xalaat ci xam nga du jàppale bu la ko tuddee jàppale liggéey la boo xam ni que da ngeen di woo gars yi pour ñu def dara pour dëkk bi mën na tekk parce que c'est possible fi ñu leen di jaaroo yëpp du yoon bi de da ngeen di seet ñi bëgg nit ñi ngeen woo leen teg leen ñu wax ak nit ñi loolu mooy yoon merci. Et puis dañuy dem Europe ah non pardon yaa nga bari question yow dañuy dem Europe fils bàyyi sa téléphone bi yow it yaa ngi posé question par nañ sa téléphone je rigole non je rigole damay tooñ yaa ngi déggal ci saa si bi nga yónnee pare guñu sax moom ma nga yónnee non je veux dire tu parlais de concert on va faire le 9 une soirée de gala dîner gala Pullman inchallah hein Vous êtes sûr? Ah kon c'est le 2 alors. Non jëm moom mag dañ ma waxoon le 2 après ñu sifflé ma ni le 9 moo tax ma am sañ-sañ ñu wax le 2 anyway mois de décembre ci début bi dañu def benn soirée de gala incha allah mais bu ñu fa jógee incha allahu taala dañu bëgg wër Sénégal yëpp tëgg ci région yi. Parce que anniversaire Alioune Mbaye Nder 30 ans ñëpp ci bokk parce que j'ai eu la chance xam nga am naa benn génération bu ma dundandool et puis du ñoom rek parce que dañu bëgg dem Europe fekk fa ñi nga xamante ne bi sopp nañu Alioune Mbaye Nder bëgg musique sénégalaise surtout ñu dem aussi fête ko foofu bu ñu jógee Europe incha allah suñu projet mooy dem États-Unis dem ci ville yi nekk foofu état yi fa ne je veux dire fêter foofu 30 ans d'Alioune Mbaye Nder et puis dem Canada on veut daal sillonner le monde par rapport à ce projet parce que je pense que c'est un projet très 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 solvable et parce que tout simplement waruñu ko dund fii rek bàyyi ñi ci des parce que ku ne bëgg nga Alioune Mbaye Nder te yaa ngi ci àdduna bi donc daal loolu mooy suñu mébét et dinañ dem seet ñi war a seeti ñi ci war a jàpp ñu jàpp ci et puis je pense que bu ñu dem yéen ñëpp dañuy yóbbaale préparer leen passeport yi waaw te bu kenn jël gaal waaw. Merci salaamaaleykum di nuyu assistance bi fi nekk yëpp c'est Didier Bara de Seneweb donc félicitations à Boy Nder comme que bëggul di wax ko Nder Boy grand Boy Nder wala Boy Nder grand Boy Nder tu as le grand et tu as le boy donc merci beaucoup pour ces 30 ans et félicitations par rapport ak liggéey bi nga xam ne def nga ko di sama question dama koy yóbbu directement ci 30 ans yi nga xam ne moom ngay féete ci occasion boobu nga génnee benn album boo xam ne nii déglu nañ ko aussi xam nañ ne expérience moo ci wax mais aussi par rapport à ces 30 ans de carrière lan moo gën a marqué Alioune Mbaye Nder loo xam ne nii tey jii su ko xalaatee rek dafay am envie delluwaat foofu noonu temps booy ak yooyu noonu mu lu ko gën a neex daal parce que tout à l'heure bi ngay dugg si ay tristesse nga dugg si te bëgguñu delluwaat foofu noonu et par rapport aussi à cet album au niveau international ndax mën nañ xaar Alioune Mbaye Nder ci yeneen facette aussi tamit kañ la war a doon ak nag nga ko war a defee gis nañ public bi nga xam ne moom la Alioune Mbaye Nder am public bu xaw a âgé la donc lan mooy nekk stratégie de communication yi ak promotion bi merci beaucoup. mais bàyyi sama public bi nga naan dafa âgé public bu mature ah donc waaw ñu ngi projeté def ay concerts yu bari ci ay soirées yu bari ci àdduna bi comme ni ma ko waxee léegi rek fêter un peu partout l'anniversaire d'Alioune Mbaye Nder les 30 ans d'Alioune Mbaye Nder mais dama benn mot sax bu mu bëgg a wax on a mis 30 ans déjà c'est très nice et c'est très beau mais ay suñ ci mën a yokk 30 ans ensemble je suis avec la population sénégalaise on est ensemble depuis il y a 30 ans et c'est beau ça c'est-à-dire suma combat su ma trébuché wul ba yëg ko mën nga trébuché nag tërëf def comme affaire Maradona yooyu nga ñu teq la ngay tërëf gars yi defe na ngay daanu nga dem ba tëlaat bal bi dóor mu dugg
mais su ma trébuchewul ba daanu c'est parce que sénégalais ñoo porte combat bi ginnaaw bi ma reconnaître attention li ma yàlla may parce que ça il faut le dire parce que day tax sa borom kontaan ci yow parce que yow reconnaître nga ne yàlla may na la ku ci nekk nag li la yàlla may yow xam nga ko boo toogee sa ruq comme ni ñu koy waxee sa ruq mën a kan di nga xam foo aaye ak foo faible waaw ba tax na yooyu dinañ ko def ak ban question waaw wax naa ko xam nga lan mooy xam nga lu lay gën a yóbbu ci yenn festival yi et c'est automatique hein il faut avoir album bu bien bu génn ci anam yu bien les festivaliers là te sax tey dafa gën a yomb parce que le monde est devenu tellement trop moderne lii xew fii léegi may booyee nga ne di ko yónnee te pare wuñu ce qui veut dire que li xew fii yépp mu ngi bitim réew te ña fa ne di ay nasaraan di ay tourneur de grands tourneurs xam nañ lan mooy musique donc boo génnee album tas ko ci àdduna bi da nga war a dem defi promotion album boobu et puis y a pas de secret hein liggéey bi ngay def day am relais ci biti ñoo xam ne que pare nañu pour porter aussi projet bi pour tas ko ci àdduna bi parce que ñi ngeen koy bëggee fii noonu la ko ñi ci biti di bëggee da ngay fexe ba yow mi koy def nag que li ngay def mu universel nga mën koo def foo mën a ne ci àdduna bi te doo ci changer virgule mënoo tëgg ci fàttalikul doom suma sonne yow bi la yaa ko waral tëgg ci tama nii non damay dem France tama du dem foo ko teg tama dafa war a dem parce que loolu moo ne ci album bi li nga tëgg fii fexeel mu mën a dem fële donc loolu moom bu ci am benn problème incha allahu taala ñu ngi ci projet yi et je pense que ci kattanu yàlla dinañ ko def c'est bon merci. taal leen ko micro bi. c'est bon. vas-y. salaamaaleykum maa ngi nuyu mbooloo bi fii toog yëpp di nuyu aussi Père Nder ñu ngi lay nuyu bu baax di la féliciter aussi ci album bi macha allah sama question nag du lenn lu dul sa loyauté ci Prince Art parce que dañuy gis ni ñu bëri dañu nekk ci label bi jóge fii dem label bële mais yow depuis nga nekk Prince Art rek lañ la gis ñu bëggoon xam lu waral loolu fan la yóbbu ba tax nga loyal ci ñoom aussi deuxième question bi di nga baal ma nag mais Père Nder gis nañ ni nekkatoo xale mag nga macha allah mais ba tey caaj bi ñu gis ci yow gi ñu gisoon moom la ñu gis ba ci yow ba tey. boole kooku reetaan waay. parce que gis nañu ci sa kii ak waal yi gis nañ ngay fecc comme ni nga ko doon defee ak ñeneen ñu bëggoon xam. faxas yi secret bi waaw. merci beaucoup. merci waaw non déjà c'est vrai que c'est Prince Art. damay wax ni que un artiste professionnel qui aspire à aller loin doit avoir un label. Moi, il n'y a pas ce que j'ai pas entendu. Il n'y en a pas. bi ma dugg Prince Art amul ndax xam nga dëkkale moo waral yooyu yëpp non dem foofu nangam mais ils n'ont pas compris que man fi ma bëgg a dem dama parce que am na yoo xam tallu ma ko mun ma ko régler dama war am équipe bu dynamique bu nekk sama ginnaaw wala nekk sama wet bu ma dóoree fii ñu dóor fii te loolu label moo ko mën encore une fois bi ci des mooy dama am chance bi mooy bi may lëkkaloo ak la famille Ndour booba label amul bi label amee yàlla dogal suma manager
yal na ko yàlla yërëm Mamadou Konté génn àdduna mais dama soxla label boo xam ni que li ma bëgg man li ma yor man il faut ñoom ñu jaay ko il faut tu peux beau avoir de la marchandise de la bonne qualité mais il faut nga xam foo ko jaay ak noo koy jaayee c'est toujours ça ba pare li tax li ma gën a motiver mooy dafa am respect bu garaaw a garaaw sama diggante ak ñoom d'ailleurs ni ko amee ci artistes yëpp kuy liggéeyee la kuy liggéeyul boo gisee tase artiste boo xam ne sax bokku ci label bi da nga naa mais c'est pas possible bu ñuy def nii parce que noonu lañ mel dañoo am esprit bu xam nga voilà mais man su ma cas dafa xaw a exceptionnel yàgg naa fa maa ngi fa bëgg a yàgg vraiment te du ma xale te aussi dufuma dina jàppuma dama am njaboot dama am lu mu bëgg su ma gisul woon ne dara mën na am wala li ma bëgg mën nañu ko def mais taxaw na te kenn du ma téye mais je pense que li ma leen jox ñoom ñu ma koy delloo ko loolu bon pour leneen li ci des nag moom mooy waaw mooy loolu merci beaucoup mais en tout cas ça a été un plaisir normalement sortir album bi ah ok d'accord ok c'est pour le 9 hein ouais je vois c'est 109 c'est là donc sortir album bi inchallah taala c'est jeudi hein c'est jeudi c'est demain inchallah donc dañu ci benn mos rek def ko pour gars yi fàttali ko waar Alioune Mbaye Nder ñu defee à 30 ans mais quand même nag jël quelques morceaux xam nga yeneen 5 morceaux boole ko pour muy 6 ñu jox ko Sénégalais yi bëgg a delloowaat ndax mbattu ca ndaa la na woon fa woon man xam naa ni moom bu ma juumul Sénégalais yi nam nañ ma mais ne leen leer ni maa ngi gën a nam Sénégalais yi yéene nañ ma mais ne leen leer ni maa ngi ñaan yàlla suñu borom yéen gën a am ci man ak ñaan yi may ñaanal ma ko yëg yàlla na ma yàlla dimbali ma àttan ko parce que maa ngi commencé mos way tooñ non je rigole hein c'est pour ñu reetaan tuuti quoi vraiment ma kontaan naa trop ci déplacement bi suma xarit yi suma doom yi la famille Nder la sœur de Eva Kia lépp lu mu jàppoon Eva Mbaye grande sœur mi ngi fii suma doom yaa ngi fii xam nga mais comme Sora kontaan naa trop suma xaritu bopp yi vraiment mënuma lim parce que ku lim di nga desal vraiment Assane Ndaw Sall dene kontaan naa Youssou Ibou Sakho Mansour kontaan naa trop dégg naa ci ñi fi ñëw ñëpp yàlla xam na ko waaw di wax nag affaire baa ngi noonu si affaire la Alioune Mbaye Nder moom seen moomeel la mi noonu ñun ci man rek ci lu positif na ngeen def parce que dans la vie il faut positiver merci beaucoup et à très bientôt. Jabar di joy, the water hold